ñu gis Macky Sall mu expliquer la lan moo tax mu yóbbu leen prison. Voilà. D'accord ñu ñëw si def amal quelques observations maanaam quelques jàngat. jëmee si plan Sénégal 2050 ak perception bi nga xamante ne sénégalais wala yenn si sénégalais yi am nañ ko. Safiatou, je pense que la première remarque bi ñu war a def. mooy dafa am des mots des vocables yoo xam ne souvent dafay déterminer perception bi nit ñi am par rapport à l'actualité de leur pays. Est-ce que dégg nañ wala dégguñu. Est-ce que li ñu dégg ñu ngi koy adopté wala déet. dama lay jox ñaari exemple yu simple une comparaison entre deux cas pour nga xam lan laa bëgg a wax. bi Macky Sall di yor pouvoiru Sénégal bi mu nekk président de la République. bi ñu demee ba les derniers mois de son mandat wala les dernières années en tout cas de mars 2021 jusqu'en 2024. su ma ne la jargon bu ñu doon gën a utiliser fan lañ ko puiser. Juridique, merci. te li ma la wax nii waxtaan nuñ ci mën ak yow. on n'en a pas parlé. wala déet. mais quand je te dis fan lañ doon puiser jargon bi ñu doon gën a utiliser nga dem juridique. les Sénégalais lañ doon lan moo doon baat yi nga xam ne moom lañ demoon ba miin ko ba ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp xam ko mooy lan. garde à vue mandat de dépôt retour de parquet procureur de la République procureur général juge d'instruction contumace contumax. Exactement yooyu la Sénégal dem nañ ba xam ne luy contumace xam nañ luy contumax xam nañ juge d'instruction lu mu tudd muy Mamadou Seck à l'époque lan lay liggéey procureur lan lañ ko sant. ak les substituts. xam nañ sax nombre substituts yi xam nañ lan mooy mandat de dépôt xam nañ lan mooy retour de parquet xam nañ lan mooy garde à vue sénégalais yi loolu lañ doon waxtaane ba loolu d'ailleurs cette judiciarisation du conflit politique mooy lépp lu waay di joteeg sa moroom ci wàllu politique au lieu que ñu àtte ko ci politique ñu dem àtte ko ci yoon loolu moo demoon ba les Sénégalais seen bopp dem ba adopter ce jargon là xam ko ñoom ñëpp et d'ailleurs soo seetloo d'ailleurs y a beaucoup de du ma leen woowe journalistes mais beaucoup de gens des médias qui sont nés avec ça bu njëkk yooyu ay Daouda Mine la intéressé woon ay Pape Ndiaye bu Walfadjri Pape Ndiaye bu Le Témoin d'autres journalistes Fat Sy bu Le Soleil qui étaient fréquents au tribunal ces journalistes là la ñoom ñoo xamoon yooyu mais dem na ba man yow keneen journaliste boo dégg yooyu lay waxtaane pourquoi parce que loolu la Macky Sall doon gouverner Sénégal léegi depuis Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République mais surtout depuis que Ousmane Sonko def sa sortie sur la falsification des chiffres de l'économie sénégalaise seetlu woon leen Sénégalais yi seen waxtaan léegi xam nga lan la dette endettement surendettement taux de croissance PIB vision projet plan budget agriculture pêche pôle de développement yooyu mooy mots yi ngay njëkk gën a dégg ci médias yi et loolu Sénégal dañu commencé di miin di waxtaane yooyu mooy di waxtaane économie te en réalité loo ci mën ci dégg yii may wax nii économie ñoom ñooy yóbbu réew kanam et man dama jàpp ne c'est une excellente chose que le débat di glisser jóge ci la judiciarisation des conflits politiques di dem ci des thèmes économiques nit ñi di waxtaane mbay di waxtaane pêche di waxtaane développement loolu dañ kaa war a miinal ko suñu bopp moom moo tax ma jàpp ne la première chose bi ñu war a reconnaître mooy tey la perception bi Sénégalais yi amoon ci lu ay plan de développement ak yooyu yaakaar ne c'est des choses qui viennent de la planète Mars yaa amoo droit wax ci man awma droit wax ci baykat bi du ci wax mécanicien bi di wax tey nekk na débat wu Sénégalais yi et c'est intéressant démb dañu ma envoyé benn audio benn waaye bu demoon Sandaga laa di waxtaan ak ay commerçants yu miin quoi di waxtaan ñooñu di ko wax ci affaire li Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doon wax jam ñaajo d'accord dañ ceeg d'accord uñ ceeg affaire ma ne c'est une excellente chose que les Sénégalais commencent à parler de ça parce que loo ci mënti dégg ay Safiatou économie bii ñuy wax moom la Sénégalais yëpp di ànd xeex ko développer réew mi suñu ko deful ci naax saay la ñuy dëkk. d'accord mu nekkoon jàngat bi nga xamante ne wala perception bi nga xamante ne sénégalais yi am nañ ko jëmee ci plan Sénégal 2050 boobee alors ci plan boobu la ñuy des Moustapha alors plan boobu est-ce que tey jii mën nañ ne dañuy xaarloo ñu xaar ba fii ak 2050 ñu soog ko réaliser wala naka lay demee. kon de 2050 yow dina fekk nga màgget yow. ami sët. mais li ma bëgg a wax mooy. ñiy wax loolu am na y a deux groupes. dafa am benn groupe boo xam ne man dama jàpp ne
il y a une petite wala une grande dose de mauvaise foi ci li nekk di wax parce que mënoo juddoo ci réew mi di fi yeewoo tous les jours am ay nopp am ay bët di déglu nit ñi ñuy wax di déglu ñi ko jiite ñuy wax ñu teg un plan tudde ko vision Sénégal 2050 yow nga déglu li ñu wax démb yëpp le premier ministre wax ko le ministre du plan wax ko ñoom ñëpp ñu expliqué wu le président de la République lui-même yow nga toog ne gars yi dañuy xaarloo ba 2050 léegi mais loolu ça veut dire le dire pour certains hommes politiques pour certains intellectuels je pense simplement que c'est de la mauvaise foi parce que ñi nga xam ne ñoo teg ce plan là man li ma dégg ñu wax ko parce que maa ngi ñëpp ceeb dama dégg nit ñi dégg li ma dégg ñu wax ko mooy dañu teg un plan bu yóbbu Sénégal sur 25 ans te 25 ans c'est pas beaucoup hein 2050 c'est bientôt yàlla nañu ko fekkee ak jàmm 25 ans ba pare ne dañ ko phasé sur 5 ans sur 10 ans et cetera bu ci nekk am na lu ñu ci war a def nga xam ne Bassirou Diomaye Faye il a été élu pour faire un travail sur 5 ans et que en 2029 dañuy demaat élection les Sénégalais vont le juger su fekkee day nekkaat candidat sur ce qu'il a fait pendant ces 5 ans là réalisation oui ba pare nga naan noo daf ñuy xaarloo ba 2050 mais loolu c'est un peu avoir de la mauvaise foi voilà dégg seen réaction moom moo tax ma poser question bi nu mel c'est-à-dire que dama bëgg ñu comprendre ñaar ñi koy wax dafa am 2 groupes le premier groupe c'est des gens qui yu jàng xam ko xam li ñuy wax xam bu baax ce que ça signifie ce plan Sénégal vision 2050 wala vision Sénégal 2050 xam nañ ko bu baax mais il y a un peu de la mauvaise foi ci li nekk di wax c'est des gens qui font de la politique muy beneen bi mu am un deuxième groupe boo xam ne ñoom dañu am un défaut de compréhension mooy ñoom ñi ngi dégg ñuy wax ñi ngi seetaan mais comprendre ñu ce que le pouvoir veut faire wala ce que le pouvoir veut dire loolu du seen responsabilité au pouvoir bi la parce que il appartient au pouvoir et notamment à ses communicants de dire aux Sénégalais clairement pourquoi une vision Sénégal 2050 lan lañ ci dégg ci loolu et liñ ci dégg nan lañ koy appliquer loolu c'est le devoir c'est un travail de communication parce que y a l'aspect économie planification et tout mais y a l'aspect communication qui est extrêmement important parce que moom mooy permettre aux Sénégalais ñu adopter li nga xam ne moom lañ leen di proposer wala ñu adhérer ci wala ñu approprier woo ko te loolu ça appartient au gouvernement de le faire moo tax sax man ma yaakaar parce que démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn professeur d'ailleurs mu ne ma même l'appellation Sénégal 2050 mënoon nañ trouver mieux parce que quand tu dis appellation quand tu dis Sénégal 2050 am ñoo xam ne dañ koy def benn horizon ne il faut comme ni ko Ousmane Sonko expliqué démb 10 étages la ñu demandé il faut ñu tabax benn tabaxaat beneen tabaxaat ba àgg ci 10 mais duñ tëb rek dem 10 et c'est ce qui est raisonnable wala déet mais am na ñoo xam ne dañ ciy dégg ne non kër gi moom kenn mënu fee dëkk dañuy taxaw di xaar ba 10 étages yëpp mat ñuy soog exactement moo tax am na ñu jàpp ne ci li may wax ni ay communicants wala sociologue ñu jàpp ne l'appellation 2050 mën nañ ko din tudde ko vision pour un Sénégal prospère ou des choses comme ça ba na joxe benn deadline mais qu'à cela ne tienne l'appeler comme ça pour man c'est pas une mauvaise chose le plus important mooy simplement il faut une bonne communication pour que les Sénégalais comprennent que ni c'est un plan qui sera déroulé au fur et à mesure des ans chaque année wala chaque mandat am na lu ci war a am te li am solo mooy li tax communication baax man dama jàpp ne naa ci ñëwaat léegi mais dama jàpp dañ ci war a Sénégalais yëpp dañ ko war a adopté adhéré su fekkee ne mooy li gën parce que li gën ñi ko jàng ñoo koy xam di ko wax li tax ma koy wax mooy dafa am benn Sénégalais professeur Ba il enseignait à Bordeaux dafa ma sa won benn affaire mu ne ma Alain Juppé bi mu nekkee le maire de Bordeaux Alain Juppé dafa réunir les Bordelais la classe politique les décideurs et tout le monde mooy leen dama bëgg a teg un plan qui s'appelle plan Bordeaux 2040 comme ni ngay dégg Sénégal 2050 Bordeaux 2040 mu ne ce plan là dafay bëgg a def nan la Bordeaux war a mel en 2040 xam nga Alain Juppé leer na ko ne 2040 du ko fekk muy nekk maire mais am na idée pour xam Bordeaux nan la war a mel en 2040 mu ne dañuy def un plan boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy adhérer su ëllëgee même si le maire change keneen ñëw remplacer ma y aura ce qu'on appelle des changements à la marge mooy maanaam lii kat dañ ko prévoir mais jamono dépassé na ko nañ ko soppi def ko leneen fii kat dañ fi prévoir woon jaarle benn tali mais jamono soppeeku na nañ fa def saxa autorail wala leneen ak leneen yooyu moo tax ma yaakaar ne il faut une bonne communication pour que cette affaire là su fekkee ne mooy li gën Sénégal que les Sénégalais l'adoptent parce que pouvoir bi
yàlla moo xam kañ lay jeex. mën na am 2050 fekk ko fi mën na am du ko fekk yàlla rek moo xam. d'accord yaa ngi wax sànq qu'il faut une bonne communication bien il faudrait une bonne communication. Mais communication boobu noonu bokk na ci fësal pertinence su plan.